Sénégal. Branche-toi sur la télé Diama TV. Diama TV, c'est la meilleure des télés. Et pour te renseigner de plus, va sur la page de Diama. Tu sauras tout ce qui se passe là-bas. Merci. Jama ko jama wondete. Diama TV hibe wonde yimbe ben fo. Ko kambe ndareten. Nemi ndari be wo benande weltoto. Ko fecce gine o ko kambe hollata. Artiste gine on ina wonde Diama TV. Petit bawela yanganade miɗo darde Diama TV kami wontiri o ko kamɓe mi darta joni na ka suudu to wawete darde Diama TV ɓe heɓata feere joɗagol dara télé ɓen ka suudu ɗum ko filme ngenen jinda ɓen a wawa télécharge application Diama TV on ɗum ka Play Store ka Google a télécharge e dara ka téléphone ma kala ka hikkorɗa Diama TV na ka téléphone an dara welto no weeli min Petit Ba la nodditi on onon famɓe ɓen fof ɗo gandi giggol fetinayi ka la nodditi on fof darugol Diama TV ndara welto giggol fetinayi komin tigi hayonde waɗatama simi yiɗima woyo min mi salatama simi yiɗima mi jeeji accumiɗe Diama TV ko juurim duna ni mu neexee moo tax ku ñëw na neexle aduna ni mu yaatoo moo tax ku ñëw na yaatu aduna ni mu leeree salaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs safoo seen chaîne Diama TV ànd seeg Sister Ndeya seen émission Laqati Show no tey dafa am gan bu doy waar nekk doomu Wakaam dañ leen di bàyyi ngeen mu présenté boppam foog naa ne bu ngeen ko xoolee di ngeen ko xàmmee bu soobee yàlla. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp nuyu waa Wakaam nuyu waa Dakar waa Sénégal donc nuyu waa Diama TV. Sister Ndeya ñi nu invité tey fii Big and Soulard acoustique donc dëkk fii cité Asegna Wakaam. waaw di fait afro acoustique. waaw loolu mooy sama musique. waaw Big la ñuy wax de. waaw Big waaw moom la nit ñi xam quoi. mooy c'est le nom d'artiste moom la nit ñi ñëpp xam Big. waaw Big di doomu Wakaam. juddoo Wakaam màggee Wakaam donc Big. depuis kañ nga commencé def art. bon art bon je peux dire que man dama màgg ci famille boo xam ni ay artistes noo fa nekk. donc famille bu mag la donc y a des peintres y a des écrivains y a des artistes. donc dama juddu fekk art sama kër. donc mën naa ne dafa bokk ci man quoi donc art ouais. waaw ça se voit. oui ça se voit donc kan mooy Big réellement. waaw Big benn sénégalais la un simple gars qui est là sur terre. qui mène son chemin tranquille sans pression di def lu ko neex muy musique donc jéem ko partager ak nit ñi c'est tout. donc tu es libre dans l'art daal. waaw je suis libre dans l'art man kalewuma ci art quoi donc et puis c'est pas seulement la musique rek laay def donc il y a d'autres choses yoo xam ni ci art bi tamit dama ko ci boole waale. ok ouais. maanaam tu es polyvalent. waaw polyvalent on peut dire. ouais. Ça se voit acoustique rek ngay def wala da nga envisager def beneen musique.
donc xam nga musique dafa bëri naka laa koy waxee dafa bëri ay branches musique ni garab la rek. donc artiste bu nekk ak fi mu mënee man je peux dire man je me sens bien di def acoustique. di def acoustique di def afro acoustique. donc si branche boobu laa kalewu donc jëm si liggéey bu baax donc def ko bu baax comme sunu grand yi ni ñu ko defee et puis imposer ko partout waaye. am na solo bu ñu nee Big ci lan lañ ko xamee ci da ngay jouer ci ay restaurant bar ou bien génn nga yaa ngi exploité par en extérieur ou bien ici. waaw bon groupe bi bon dafa am historique aussi. donc parce que c'est tout justement nga may ma def tuuti historique bi. donc fii la woon cité assemblée Kër Maire benn garab bu mag. fa nan doon toog di ataaya bon ma yor sama guitare di fontoog moom ba gars yi bon jaay ma ba ma dugg ci art bi. bon par la suite laa xam ne bon am naa bu dul dara sax mën naa li may def quoi. donc si la perfectionné à l'aide de mon frère Justin Tenke peut-être gars yi xamuñu ko. duñ ko xam donc ak manager ñi ma pousse ba fii. donc en même temps groupe bi c'est association socio-culturelle c'est pas seulement volet artistique ni dem dugg ci restaurant yi on joue donc ça nous permet aussi groupe bi comme ni ma ko waxee mës nañu dem extérieur on s'est produit ci ay festival en Espagne au Maroc donc ça va ça tourne peut-être gars yi xamaguñ ko fii style musique bi c'est pas trop consommé au Sénégal mais am na public bu koy suivre waaye. wax nga dëgg. dañu bëggoon dem seetaan sa benn album def ko gars yi xool ko mu doon surprise gars yi cons ko. dafay ñu gën a xam kan mooy Big réellement. Régie Massa Thiono muy premier albumam di wax ni góorgóorlu rek a am solo mu nekk titre bu am solo ñëpp mën ci jëriñu mag ñi mën ci jëriñu ndaw ñi mën ci jëriñu Big. dañuy ñëw ci benn question boo xam ne dina la xaw a toucher tuuti Big c'est quoi les Lolita. voilà kooku ku posé question boobu yow yaa bëgg a xam. man maa bëgg a xam ak ñi bëgg ak ñi seetaan tamit ñi xam la mooy c'est quoi les Lolita. waaw Lolita mooy donc je peux dire les étrangers c'est des bon mun naa tubaab mooy Lolita quoi tubaab yi jigéen ñi waaw loolooy Lolita. d'accord waaw. donc dama bëgg nga toj yax bi nga xuus. waaw ma toj yax bi. voilà donc bon man bi may def art doon recevoir ay étudiants yu doon ñëw si famille yi en échange culturel di dëkk si cité bi donc fa nañ doon loger 6 mois échange culturel nañ doon def ak ñoom donc par la suite donc si nañu génnee tur boobu Lolita pour suñuy wax ak ñoom nu bañ a xam tu vois un peu loolu la parce que ñoom doon ñëw nuy partager ak ñoom donc tu vois te des fois dañuy wax indirectement donc mais doon leen di adresser la indirectement def yëfu olof voilà def yëfu olof waaw loolu foog naa ne xam nga la mooy Lolita donc Big dañuy ñëw ba nga commencé débuter ak léegi ñaata album nga génne. bon benn album laa def depuis 2017 donc album mooy def loo xam album de 13 titres donc mu ngi tudd def loo xam c'est dans tous les sites kii téléchargement yëpp boo fa demee di nga ko gis donc iTunes ak yëpp mu ngi fa waaye donc Big dégg naa ko dëgër bopp nga. waaw moom la gars yi di wax bon au fait su ma jàppee dara du ma ko bàyyi. loolu leer donc waaw man noonu laay demee noonu laa mus a demee su ma jàppee dara du ma ko bàyyi su ma gëmee dara tamit dama siy dem ba jeex defe naa looloo tax nu naan sama dëgër bopp mais je pense que du dëgër bopp mais qualité la qualité parce que loo dul xeex loo dul njëkkante loo dul rey sa bopp pour am ko je pense que donc et puis sooy def tout le temps dina am benn côté buy wax beneen côté buy wax donc c'est à toi yow mi xam li nga bëgg parce que nit ñi mënuñu gis yow vision bi nga am. au fait mënuñu xam fan ngay orienté woo donc tu vois moo tax su ma gisee dara je pense que ne mën naa ci génn dama ciy foncer.
si boo xarit yi wax ak waaw question de principe la daal maanaam question de principe la noonu laa musa mel. wax ne gars yi wax nañ ko de nañ dafa dëgër bopp. waaw. dafa dëgër bopp bu màttee du bàyyi. donc je pense que du dëgër bopp qualité la c'est que nit bu bëgg rek. bu bëgg mooy def loolu. bu bëgg la mooy def oui. dëgg la donc Big ñu ngi may ñu tuuti ci acoustique. donc ñu cons ko tuuti. oui waa bii li ngay jaay. la tudd li ngay jaay. li ngay jaay moo lay jaay moo lay jaay li ngay jaay moo lay jaay moo lay jaay ndax alal bi ngay jaay moo lay jaay moo lay jaay doole bi ngay jaay moo lay jaay moo lay jaay ndax taar bi ngay jaay moo lay jaay moo lay jaay ndax nit ñi nunu bare noonu nanu wutey am na ñu xam am na ñu bëgg a xam am na ñu xamul dara ndax nit njaay nit ñi nunu bare noonu nanu wutey am na ñu am na ñu bëgg a am na ñu amul dara li ngay jaay moo lay jaay moo lay jaay li ngay jaay moo lay jaay moo lay jaay ndax alal bi ngay jaay waaw moo lay jaay moo lay jaay doole bi ngay jaay moo lay jaay moo lay jaay ndax taar bi ngay jaay moo lay jaay moo lay jaay. waaw neex na ba dee. jërëjëf. waaw gis nga foog naa ni talent baa ngi fi ambition baa ngi fi ça se voit. waaw Big dégg naa footballeur nga woon. da nga bëggoon football. loolu moom dama ko ramassé c'est imprévu. c'était benn question boo xam ni dafa lii voilà. pour gars yi xam daal. waaw bon football naa lu bëri nag defe naa li ma football moo ëpp li ma def musique. ok waaw donc carrière naa football donc def naa étape lépp lu ñuy wax ci football. ba amoon sélection équipe nationale junior. amoon tamit test Marseille mais par la suite dama blessé woon ci genou. donc tu vois comme la nature fait bien les choses c'est ce qui m'a permis man ma virer ci musique bi donc comme lenn la lu newoon ci man ci wéetaay boobu laa doon toog yor sax sama guitare di ci foo ba keroog sentir ne war naa mën a def musique mais football naa avant centre laa doon football di dugal ay buts yu bëri waaye oui. ci la doomu artiste bi daal génn maanaam xam nga footballeur tamit artiste la. football c'est simplement de l'art aussi. donc c'est pour cela ma ne artiste dafa bëri ay facettes. di nga mënee fii fu bëri. si artiste dafa yaatu parce que nee nañu percu bi ak ku def théâtre ngay def armation. waaw peintre bi menuisier bi ñëpp si biir ñëpp ay artistes lañu. parce que football art la le fait que benn objet nga koy mën a maîtriser ko di ko dompter di ci def ay affaire lu graaw la donc tu vois art la bon ça m'a permis aussi man ma gën a forger wu aussi ci musique bi parce que jaar-jaaru football bi ku fa jaar defe naa si loo mënti dem ci àdduna après boo ci góorgóorloo tuuti rek da ngay dem parce que lu métti la. allo asalaamaaleykum. maaleykum salaam. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw man de dama bëggoon participer ci émission bi. waaw sëñ bi ñu ngi lay déglu. ñu lay delloo ci après. Mala Ndiaye. Mala na nga def. maa ngi sant bu baax. mbaa yaa ngi am jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah. bien merci.
ça va. waaw bëggoon participer ci émission bi rek. waaw ndax naanaan bi ngeen invité. waaw ñu ngi lay déglu Big. waaw. dégg. waaw Ndiaye. naka mu. Ndiaye noo def. ngay siyaar de. waaw di la delloo ziar. waaw kontaan ci yow rek. waaye maa gën a kontaan ci yow moom ku baax la. waaw. jaajëf. di kontaan ci yow bu baax a baax. jaarama. waaw ci liggéey bi. jërëjëf. ci gëm-gëm bi. ci gëm li nga bëgg a àgg. jaajëf. te xam ko. allo oui ñu ngi lay dégg Mala. waaw émission waaw ndax day xaw a kii si man quoi. day xaw a rafet si man. ñu ngi lay dégg soxna Ndeya. waaw. ki nga invité tey man maa mën a wax si moom lu bëri. waaw loolu am na. ndax daa gëm li mu doon. xam fu mu war a àgg ëllëg. dëgg la. te yàkkamtewu si dara. dëgg la. te xaaru ci tamit kenn. dëgg la. jàppale ko ci li mu nekk noonu. macha allah. waaw maanaam su ma ko mënee misaal. comme mbër yi dañuy dégg mbëri ne man dama mbapat. moom mbapat na ci musique de. macha allah. mbapat na ci musique parce que xam naa ci dara. waaw 2005 ba ndege ni yaakaar naa ne loolu du lu ndaw. déedéet. waaw. te nag mu ngi nekk ci liggéeyam. topp ko yàkkamtewul yuuxuwul. waaw. te gëm naa ne dana àggu fu sori. incha allah. bu fekkee ne rek xam nga yàlla day fay maanaam li nga xam ne loolu nga ñàkk. moom dina sori lool ci musique bi incha allah. dëgg la incha allah. waaw Pierre. waa Ndiaye. wala nag xam nga di courage. waa jërëjëf xarit. yoon bi xam nga bëri na xaaxaam. waaw waaye dara dañuy. mais yow xam nga ni mu demee. waaw daanaka maanaam xam nga lu ñu parcourir yëpp. waaw bëri na je pense que ne instant bii nii mën nañu wax ne mën na def nañ moitié wu chemin bi. wala moitié ak quart. waaw moo tax xam nga gëm bi rek yoon bi nga nekk bu ko wàcc benn yoon. jarama. waaw di gën a bëgg. jaajëf waaw di ñaan xam nga bu baax xam nga yàlla def xewal yi. amin incha allah. amin jaajëf kontaan nañ trop kontaan si yow. jaajëf Ndiaye. waaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax muy Mala Ndiaye di ko jaajëfal bu baax a baax waaw Big dañu bëgg a yaatal tuuti rek. balaa waxtu bi dañuy dab ndax lu ñu desee bëreewul dañu bëggoon ñu waxtaanee tuuti ci mbirum art culture maanaam actuellement. mooy nu muy raamee daal nu muy doxee moo xam ci way bi musique ça dépend parce que dañu gis ni avant ni mu évolué woon léegi évolué tul noonu. waaw xaaxaam yi bëri na trop. parce que ñu koy jooy tam bëri na. artistes yi koy jooy bëri na trop parce que da ngay nekk artiste chanteur ou bien nga nekk chanteuse wala ngay surtout côté jigéen ñi aussi ci ñoom lay gën a méttee lu ci ëpp. ma bëggoon a xam loolu pour lan la. bon loolu waxtaan nañ ceeg sama gars yi waxtaan naat xool mais man pour man. je trouve que donc tu sais xam nga lépp c'est politique. aduna lépp c'est politique. politique lu mu bëgg mu dox. day dox. parce que su dee dama koy jël exemple si pays occidentaux yi. référence bi foofu laa koy def. parce que tukki nañu. gis nañ ñoom nu ñuy doxalee culture. mais soo xoolee seen budget. parce que luy doxal mbir mooy moyen. moyen su ñuy wax moyen mooy yaa xaalis si biir. mais soo xoolee budget occidentaux yi. pays occidentaux yi li ñuy def si culture. parce que culture dafa yaatu. mais li ñuy def ci culture rek. par rapport aux pays africains li ñuy def ci culture. c'est diamétralement opposé. donc moo tax day raam. parce que c'est politique bi bu bëggoon mu dox day dox. donc lu tax dans le passé. mu doon dox parce que président yi dañu respecté woon culture. mais là les ñi nekk léegi ci gouvernement yi faale wuñu culture. donc da ngay gis sax nu nommé
benn ministre boo xam ni xamul dara ci culture. donc là loolu problème la. loolu day tax moom ci boppam xaalis bi mu waroon def day ne culture caaxaan la te au fait doonu xamul ne culture moo yor dëkk. si culture amul dara lu dul doxal dëkk lu dul culture. donc su ko dul woon doxal. les autres pays occidentaux du ñu jël ay milliards ak ay milliards di ko def ci culture. donc tu vois c'est man bon noonu laa ko gisee c'est politique. politique bi saa yu jógee ba yëngu ci culture gëm ko culture bi dina dox. parce que respecté wuñu artiste. au fait respecté wuñ ko respecté wuñu les acteurs culturels. donc tu vois c'est pour cela au fait artistes yu bari donc dañuy demal seen bopp. waaw loolu am na ba tax na dañuy naan toujours nit ki boo koy dénk dara na nga ko dénk la mu xam. comme bu ñu nee ministre de la culture. na gérer na fekk mu xam culture. ku nekk ci environnement na fekk na xam lu muy liggéey lu mu doon. comme li nga wax rek njiit yu jiite ci côté art parce que ci loolu la ñuy waxtaan ñoom ñoo xamul lan mooy culture. damay expliquer benn anecdote boo xam ne man maa ko fekkee parce que dafa amoon benn ci ay at ci gannaaw benn ministre ku ñu tabboon ministre de la culture. xamul dara ci culture parce que loolu laa mën a wax. parce que mënuma concevoir nga ñëw toog ay artistes wër la ñu lay defal ñu lay defal benn ay présentation artistes yi journée dafa nekkoon journée culturelle nga toog déjà yow bu la gars yi defal prestation sax. xoolal sonorisation bi da ko doon tànqal. ça veut dire que xamu ko bu ko gars yi yore micro yi wax ak moom ma ngay manipuler téléphone. ça veut dire que ñoru ko kon kooku tey mënul jàppale artiste. kooku tey mënul tàllal loxo kenn pour jàppale ko parce que xamu ko. dund ko daal gëmu ko. artiste dafa nekk métier bu noble comme ni ko gars yi di waxee. bu ñu jàppaloon suñu bokk artistes yi itam dina baax trop. parce que lii dafa metti galère way dafa metti baat chaque jour yaa ngi ba pare mën nga dem jouer spectacle ñu lay fay ay muette te ki lay ménager la plupart du ñëpp nag am na ñoo xamante ne promoteurs yi ñoom damay gis ni big dañuy dem lijjanti spectacle yow mi nga xamante ne yaay rey sa bopp ci kaw scène bi moom promoteur wala ménager lu muy lekk yow mi doo ko lekk. la nga ñu mën a wax ci loolu. bon xam nga loolu comme je dis rek promoteur boobu il est bon si position la nekk. moom looloo koy dunduloo. looloo koy dunduloo mais artistes yi tamit noo war a organiser wu. ba structurer seen bopp surtout. structurer seen bopp. donc loolu sunu amoon bon ay SODAV yu ñuy wax ak xaw ma BSD ak xaw ma sax nan la man yooyu laa xamul seen njëriñ fii lan la. donc nekk na fi nii mais au fait di nga gis artiste bu feebar. parce que gis nañ fi ay artistes yu mag yoo xam ne ils ont fait beaucoup de trucs si musique sénégalaise. dañuy feebar dañuy mujjee di yelwaan pour nu leen di faj. donc loolu c'est triste. donc moo tax ma ne la structure yooyu amuñu doole. amuñu gëdd. donc c'est pour cela foog nu xoolaat lépp luy wër musique lépp nu organiser waat ko de telle sorte que. sunu ne artiste bi day dem def prestation ci benn lieu mu am ay bulletin de salaire je sais pas quoi wala loo xam ni dina xam ne artiste suy joueti day am baar bii lii nañ ko war a fay ci yoon mais nii da ngay dem ci restaurant ñoom noo lay use nañuy wax doon lay use da ngay dem di nga jouer ba dee soo moytuwul gars yi sax transport nañuy ñibbee donc te nga war a yor sa famille war a fay groupe yi les musiciens donc tu vois c'est affaire bu garaaw la affaire bu garaaw la moo tax di nga gis artistes yu bëri dañuy du art bi rek na ñuy def mais duñ koy booleeg leneen mais doo bëggee def artiste rek l'art ne nourrit pas son homme non loolu moom da nga koy def nii pour amour mais mënu la dundal dëgg la l'art ne nourrit pas son homme ça c'est vrai ba tax na métier bi noble boo xamante ne war nañ ko mën a jox gëddam te normalement est-ce que ki lay bégal koo xamante ne tey jii boo stressé woo nga toog wala soit am leen nekk sa bopp boo jàkkaarloo moom nga ree sa xol féex war nga ko mën a jox gëddam ba mu mat moo xam comme li nga wax sànq artistes yi nga xam dañuy dem ba nga xam ne dañuy soxla ndimbal ñi yelwaan loolu dafa war a dakk du ko dalee même ba ci théâtre ñuy def théâtre bëri na ñuy def théâtre ñoo xamante ne tey jii dañ leen defal quête pour ñu mën a am seen wér-gu-yaram mais loolu dafa war a nekk loo xamante ne ñoom dañu war a nekk aisé wu sax au moins aisé wu la ñu mën a wax parce que ñu war nañu am
genre label bi nga xamante ne ñoom daf lañ toppatoo muy bépp artiste lañuy protéger képp ku ci nekk dans les besoins war nañ la mën a tax ku dem ba nga xamante ne da nga retraité ne mënatoo am na lu la war a fekk ci sa kër ñu jàppale la ko parce que démb mënoon nga tey mënatoo parce que loolu nga opté ku nekk ak sa liggéey te ci nit ki tamit ci li ngay liggéey ci loolu nga mën a tedd voilà mi ngi noonu Big mosoo liggéey ci benn label non mosuma liggéey ci benn label man maay autoproduire sama bopp man comme li mu la ko waxee dama ne ci ay affaires yu bëri new ma di def musique rek new ma di def musique donc maa ngi am yeneen projet yoo xam ne tamit comme ni mu la ko waxee association laa yor association socio-culturelle boo xam ne damay œuvrer ci social donc maa ngi ci social maa ngi ci écologie donc ça va j'ai des partenaires yi may liggéeyal yoo xam ni à travers ma musique je peux faire passer le message donc en collaboration avec eux nu may dimbale ci yenn kii yenn bagages yi loolu am na solo parce que ñaan ku yàgg ci teen baak fekk la fa loolu la ñuy wax ñàq di réer borom waaw te muy dëgg waaw dañuy dem wax ak kii waa régie nga indi laaj ñu Massa Thiono nekk na liggéey yombul ñàq jëriñu góor mu doon liggéey yombul liggéey lu mu tuuti yombul déedéet parce que lu nit di xeeb nit a ngi ciy jëriñu donc jàpp rek te bàyyi waaw Big ñu ngi doon waxtaan sànq ci association ñu yaatal ko bu ko defee ñi mën a xam ci lan nga yëngu bon association bi socio-culturelle la donc bi nu démarré projet musical bi dañu dem ba ci biir gis ne artiste je pense que dafa am kàddu dafa am parole et dafa am lu mu war a jouer ci société newul seulement yor guitare am dem jouer ji am li mu war a am dem tëddi man après j'ai vu que ne comme porteur de voix war na mën a am loo bàyyi wala looy yeete ci société bi donc man dama amoon benn phénomène bu ma gis te ba léegi mu ngi fi muy ñaar mooy les enfants de la rue loolu bokk na ci li ma koy xeex maa ngi en partenariat avec Sami Social bu nekk fii Ouakam donc chaque décembre dama leen di defaral arbre de Noël dama fay dem tamit di def ay animation ak ñoom arbre de Noël bi dama leen di dox don chaque année ba pare may leen concert dama leen di defaral concert defar leen don parce que li ñuy gis xale yi ci mbedd bi xaw ma nax sénégalais yi dérangé wu leen xaw ma je sais pas loolu dafa bizarre parce que yeneen dëkk yi doo ko gis munoo dem dëkk bu développé na nu wax soi-disant développé di gis seen doom yi di mboo wër ci mbedd bi loolu dafa garaaw parce que xale dafa am njëriñ xale mooy société ëllëg donc te xale yi suñu leen jërul yar leen xale yi suñu leen jëlul mettre leen dans de bonnes conditions pour nu mën a njëriñ ëllëg société bi donc je pense que peine perdue la quoi loolu et puis ça nit ñi da ngay gis tout le temps nu ngi romb di gis xale yi mais kenn du ci wax te loolu dafa ñaaw ci dëkk bu respecté boppam donc des fois damay ànd ak sama partenaires yi sax donc du ñu mën a comprendre di gis xale ba ay démb rek maa ngi woon côté Almadies ba ay 2h du matin maa ngi gis ay xale yu ndaw yuy traîner di ñaanaatu donc je sais pas loolu lan la feebaru Sénégal la wala Sénégal loolu da ko neex mais man pour man artiste loolu dama ko bëgg a xeex ba ëllëg loolu mën fi jóge parce que du yoon xale place am du mbedd bi xale place am c'est dans kër ga la nu jàngal ko teg ko ci raay ba keloog mu mën a nekk président mën a nekk musicien mën a nekk leneen ak leneen parce que xale la waaye donc loolu benn la ci li may xeex am na beneen volet bi mooy écologie parce que bon man damay remarquer rek j'ai vu que Ouakam que ça soit Ouakam que ça soit Dakar c'est très sale dafa saleté mbuus yi ngay gis partout mbuus yi da nga koy gis partout donc am na benn Pape Laye Wade c'est man dama koy suivre sur Facebook bi te pourtant Ouakam fii la nekk mu ngi jëf ay liggéey yu baax donc man comme écologie bi dama sama projet mooy dama am ay palmiers yu bëri yoo xam ne man maa koy jiw yu bëri dama ko bëgg nag jiw ci cité bi mais je pense que nit bu nekk ci àdduna nit bu nekk war na mën a jiw garab benn garab avant muy génn àdduna ci sama vision parce que garab mooy àdduna ku xamul njëriñu garab
munoo naan sax da nga war a dund. waaw donc man loolu si sama xeex la bokk dama mës a bëgg a nature soo ñëwee sama kër di nga ko gis. donc moo tax tur bi dañ ko jox sous l'arbre acoustique mooy suufu garab. suufu garab ku dox ba naaj bu tàng mun nga fa toog boo toogee di nga gis ker bi fa am. donc dafa am solo garab. te nanu jóg xool salte bi nekk Wakaam. récemment on a vu inondation yi. inondation yi du dul dara lu dul plastique yi nuy sànni. lekk sànni bi. fu nu yor gurdu sànni loolu mooy dem dugg si égout yi. bloqué ko moo tax ndox yi di génnaat. lu yomb la mais da ngay gis intéressé wul mairie bi. intéressé wul gouvernement bi. te je me dis que pays bu bëgg a développer. yooyu affaire yu terre à terre la. te foog nu jóg ci taxaw ci. pour Sénégal mën a naat Sénégal mën a avancer. génn leen rek ñi may seetaan télé tey laa wax ngeen def attention ngeen xool suufu Sénégal ni mu salté foo tourné yaa ngi gis mbuus donc loolu baaxul ci dëkk dafa ñaaw donc bokk nañ ci ñaari affaire yoo xam ni man sama association da ko bëgg a xeex. da ko bëgg a jëlee sama secteur d'abord fi ma nekk. mooy sama koñ laa koy commencer. soo fa duggee doo fa gis mbuus doo fa gis dara après bëgg a élargir ndànk-ndànk ba. am na solo waaw. waaw. set sa biir kër soo ko génn ci biti. est-ce que man damay njëkkee ci ponk bi nga njëkk a wax muy xale yi nekk ci mbedd mi. man est-ce que loolu tamit nekkul ci éducation ci parents yi. waaw au fait xam nga pour defar doom dafa yomb. ce n'est même pas une minute. pour defar doom laa la wax. pour defar doom ce n'est même pas une minute. mais maintenant soo defaree doom boobu après mu nar a souffrir pour toute une vie man c'est ça man question boobu moo may kii quoi. parce que xale yi da nga leen di gis. xale yi man daf may métti. nga gis doom donc su dee parents yi ils n'arrivent pas à gérer seen doom yi nanu arrêté defar doom. nanu arrêté parce que man foofu laay waxee. su dee da ngay defar dara te munoo ko éduquer munoo ko jàppale munoo ko assister bul def doom. waaw bul def doom man su doon man président de la république loolu laay njëkk a lijjanti. ku am doom te lijjanti woo ko. mënuloo ko yor nu indil la sanction. loolu la rek voilà donc. loolu dafa garaaw. xale yi di wër si mbedd. waaw parce que damay ñëw ci li nga wax sànq Almadi. mooy. si nga xale yooyu fa la ñuy nekk ba fajar. ba fajar te est-ce que xam nga ni dëkkuñu fi. man xale yooyu ñu ngi dëkk ba ay Kër Massar. ci yoon Tivaouane Peulh. ainsi de suite dëkkuñu fii yëpp parce que li may wax man xam naa ko parce que dafa am jour may xëy 6 heures du matin ma jël 61 bi ma bokk ak ñoom mais si nga muñ duggee déjà buñ duggee dañuy nelaw. buñ duggee ci kaar bi rek dañuy nelaw léegi man fi ma doon dem maa ngi waroon dem ba Kër Massa jógee fa war a demaat jàllaat mais xale ci kaar bi laa leen bàyyi donc ñu doon continuer pour dem terminus ça veut dire que sori nañu te ànduñoo ak seen papa. ànduñoo ak seen yaay. ils étaient 5 mais ku ci gën a mag bu amee 14 ans si la yem. mais est-ce que loolu c'est logique ak fu dëkk bi toll li ñuy wax ne li ñu fas yéene li ñuy kaas ne sacrifice yi bëri na. ñooñu tey jii pour ñu këfoon leen yomb na. xale bi dogal ni di ko ñaan 100 francs 200 francs nga di ko jox kooku tey jii leneen loo ko talal lu ëpp loolu da lay topp. te est-ce que ñaax nañ leen ci loolu. non au fait moom laay wax léegi ci parents yi au fait xamuñu lan mooy aduna d'abord parce que aduna soo ñëwee yow ci aduna yow nga góorgóorlu ba mel ni nga mel sa parents yi dafa am ci yoon bu ñu la teg parce que parent moom mooy guide moom mooy yor xale bi moom moo koy tracer yoonam ba benn moment après xale bi continuer yoonam donc tu vois mais léegi su dee da nga am parent boo xam ne jur rek lay def sànni mais amul sens. sans éducation voilà sans éducation parce que xale mooy trésoru dëkk xale mooy trésoru dëkk toujours man damay jël encore exemple ci pays occidentaux yi parce que foog nuy xool ñoom nu ñuy doxalee ñoom lu nu rawee parce que man soo tukkee mais da li ngay soo wàccee aéroport là ba dugg seen dëkk li ngay njëkk a gis mooy propreté doo gis dara mais lu da ngay seen dëkk yi seen yoon yi lépp nickel doo fa gis xale ba ci jaaykat yi ci mbedd bi amul parce que ay dëkk yu respecté seen bopp la mais fii anarchie bi lu fi nekk dafa bëri xale yi nuy bàyyi ci mbedd bi loolu musiba la et puis dañu war a xam ne te temps yi damay dégg nu naan insécurité bi bëri na agression yi bëri na
mais agression yooyu du kenn lu dul xale taalibe yi nekkoon xale. màgg bëgg seen bopp après. pour am xaalis musuñu jàng liggéey. jànguñu liggéey xamuñu dara si mbedd bi nan doon nekk. waa léegi su dee da nga nekkoon si mbedd bi nekk xale parce que mag su xoolee xale da koy yërëm. jox ko xaalis da koy jox. parce que xale la. mais léegi kooku su màggee mënatul tàllal loxoom. parce que bu tàllalee loxoom dañ ko naan wuti liggéey. day agressé. waaw léegi yow su dee mënatoo dara. musoo jàng liggéey musoo jàng école mënoo lan ngay def. donc da ngay dem jël agressé nit ñi parce que sa doole may na la ko am nga doole léegi tu es fort da ngay agressé. da ngay jamaate da ngay jël xaalisu jàmbur loolu sàcc ngay nekk. donc loolu kese la. moo tax foog nu xoolaat ko foog nu xoolaat Sénégal. yoon bi mu jël c'est baaxul. voilà baaxul. parents yi aussi foog ñu xoolaat aussi seeni njaboot parce que. non parents yi sister Ndeya parents yi nanu arrêté def doom suñ ko mënul. waaw maa ngi doon waxtaan ak kan récemment nu ne xale yu góor yi mënatul bon di mën a am doom di leen bàyyi si mbedd bi. je pense que doon leen waroon ñoom non doon leen waroon castré ñoom ñëpp. comme ça mu jeex. parce que mënoo di am doom nii di ko bàyyi si mbedd loolu dafa ñaaw. loolu dafa ñaaw nanu arrêté def doom yi ku mën a def ku mënul chinois yi xam nga def nañ ko ay temps. waaw arrêté. chinois yi defoon nañ ko ay temps parce que il voyait que seen population dafa bëri ba nu dem. waaw ñoom nag dañuy lii de. waaw non mais dañu dem ba gouvernement bi. waaw moo exigé ne chinois bu nekk benn doom ngay mën a am sa famille. benn doom soo amee au-delà de benn doom doon lay tëj prison Chine parce que temps yooyu doonoo ils étaient peuplés mais léegi dañ ko canaliser ba famille bu nekk benn doom lay am. mais xam nga ñoom boo doon xool ñoom seen dëkk ñoom li ñu doon def ay jumeaux dafa bëri. waaw d'accord naa si sa Ndeya mais même bi ñu doon def jumeaux dafa bëri. mais gis nga xam nga Chine sooy xool nu nu organiser wu ak léegi bu demee ba nekk deuxième puissance mondiale wala suñu néewee sax puissance mondiale lu tax. parce que doonu defar seen bopp. doonu respecter seen bopp. defar seen bopp rek la. ay temps Chine Afrique nii la ko doon xoolee. mais nu mu rombee Afrique. loolu développement moom Chine waaw donc loolu. te léegi mu romb sax feneen. waaw mu ngoog dégg loolu lan la yar seen bopp d'abord. jël ay moyens def ko ci seen doom yi parce que seen doom yooyu noo màgg tey ba yor dëkk bi. dëgg la voilà. mooy comme li ma waxoon keroog ci beneen émission. mosoon nañu àddu ci sujet bi ma ni toujours parents yi doom da nga ko yar d'abord. yar bi mooy nga am sombi ngeen bokk ko ngeen am leneen ngeen bokk ko si nga nit boo ko yaree ci doylu ci loolu lay màgg parce que am na ñi nga xamante tey bu ñu génneen tey jii teewul seen kër ñoo dëpp cin mais mënoo ko xam parce que c'est éducation bi la c'est éducation parce que kooku tey mooy dem ñafe am jom ba tey jii bu la waxoon tey jii fu ñu jaar duñ la ko doo ko gëm dañ naan ci ñi bu ñu la waxoon ñi dañoo sonoon tey doo ko gëm. te bëri na fi ku am na ñoo xam te bu ñu la waxoon tey say jaar-jaar dafay métti. mais pourquoi pas yow nga jur sa doom rek mu dugg a tuuti nga ne ko dem leen ngeen taxaw fee ngeen yelwaan dem leen nga kaama yoon la sa nijaay diw kaama yoon la fii nga wax ko diw mee ma nangam parce que xale bi après loolu lay ci tàmm. loolu moo indi tamit xale yu bëri yi nga xam ne dañ leen yónni ci ay mag ñu leen di sàkku. parce que lan faiblesse. parce que après bu foofu problème amee sa du jóg kaw parce que la ñuy wax nañ ko nëppal parce que xaalis la ne su di waaye après mu jàll après xale boobu avenir am mu yàqu. dootul dem parce que comme li nga wax rek nañu arrêté di produire. soo mënul nga arrêté parce que tamit yàlla tegul kenn lu métti yàlla tegul kenn aussi lu mu mënul donc njaboot alal la. te alal dañ ko war a sàmm mooy dem ëllëg parce que kenn ñaanul yàlla tey nga am tey sa njaboot nga génn fekk ñu koy dóor di ko dóor ay mool parce que dafa jël alalu jàmbur loolu du xale bi de yow yaa ko def dañu waxante dëgg waa responsabilité parents yi la ñu jël seen doom bi dinañu sànni gi daara sa doom sa koñ am na alxuraan dugal ko fa bu wàccee nga xam ci lu mu nekk ngeen bokk fanaan bu ngeen yeewoo même bu ngeen dute bu ngeen di kafe ngeen kafe mais pourquoi demal nga taxaw fee nga yalwaan demal yóbbu si yow bi nga am toog fële tamit. bon loolu man je pense que pauvreté mooy moo société yëpp. on est pauvre. waaw africain dafa pauvre l'Afrique
et puis pourtant dëkk bu terre yu riche la dañu am richesse. léegi loolu mooy yéeme paradoxe boobu foog gars yi lijjanti ko. parce que mënoo toog si ay jama. di tàllal sa loxo. di ñaan donc ñaan bi dañuy wax rek xale yi mais man tamit damay dem tuuti si gouvernement yi. gouvernement africain yëpp tamit dañuy tàllal loxo di ñaan. dëgg la donc moo tax duñu lijjanti xale yi di ñaan parce qu'ils pensent que ça c'est normal. waaw fu gouvernement di tàllalee loxo xale yi tamit dañuy tàllal loxo donc loolu foog gars yi dindi loolu yëpp demal seen bopp gëm seen dëkk donc gëm seen dëkk mooy commencer defar sa jeunesse parce que jeunesse boobu mooy nekk ëllëg société bi. su dee jeunesse boobu ñaan la tàmm. ñaan lay def su dee jeunesse boobu ay sàcc nañuy def su dee jeunesse boobu dafa ñàkk jom ci dëkk bi ay ñàkk jom rek a fi nekk amul leneen loolu la parce que xale yi nooy nekk mag ëllëg. waaw te li nga jàng xale rek boo nekkee maximum ngay tari waaye. waaw loolu am na solo je pense que message bi jàll na big nee na production bi na arrêté si boo ko mënul si boo ko mënul. waaw soo mënul production bi na arrêté boo ko mënul wax dëgg yàlla gars yi nañ téye seen bopp. voilà waaw parce que doom dafa garaaw quoi. voilà egsi nañu suñu njeexital émission. waaw donc lu ñu desee bëritul dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek. waaw di remercier. techniciens yi d'abord parce que son bi ak image yi ak affaire bi nu mu naay seen nii ñoom am nañ ci seen wàll. te gars yi toujours doon leen di fàtte. technicien dafa am solo si ginnaaw concert si télé si lépp. donc di la remercier yow tamit Sister Ndeya si émission yi ngay def parce que artiste tamit lii la soxla. ñëw mën a jaar si télé wax xalaatam wax vision am. wone musique am. donc lu am solo ngay def et puis nu la ci encourager bu baax di la encourager comme fi nga bëgg a yegg yàlla yeggal la fa ak sa gis naa ne jàmbaar nga jaajëf. yaa ma gën a nekk jàmm man maa ngi seen gannaaw daal déedéet ma ko maa ngi seen gannaaw donc mu nekkoon seen émission Laxarti Show ñi àndoon seeg Big di doomu Wakaam ñu leen di jox dig daje ba samedi prochain ñu bàyyee Khadija suñu sister sama rak ñëw jël relève bi kon ba samedi incha allah.